Assalamu alaikum, Boki Sénégal. Assalamu alaikum, chers militants, sympathisants. Man sen bok, président Ousmane Sonko, alias Oscar Sierra. Ma ñeu fassiyene waxtaan ak yeen ci kaddu yu gatt. Waxtaan di waxtaanu jamm la. Waxtaanu jamm la. Moy waxtaané xew xewu réew mi. Liñu fassiyene waxtaané moy li nga xamné mom lañu bëgg def muy actualité ci jamono ji. Lolé ñing ko ci wax. Lolé ñing ko ci bind. Muy convocation bi nga xamné convoqué nañ mako ëlëk bu soobé Yalla ci midi mo ra dem jakarlo ak doyen des juges. Ñuy sant Yalla bi convocation bi amé ndax luñu exigé won la ñun suñu bop ndax it gulet ci histoire Sénégal ñu jël ab dossier pendant 18 mois wala luko ëpp ñemewuñu déglu ki ñu jiñ ki nga xamné mom la concerné ñemewuñ ko wo pour déglu ko li tubab nan entendre dans le fond yagon na té bu len faté ni dafa am lu mu andak moy né nañ dañ ma def ci contrôle judiciaire moy samay sañ sañ dañ ko wañi mënuma tukki danaka lolo ci wañé ko waye ma ngi dox samay soxla di dem fuma neex waye mënuma genn réew mi digënté bobu ak légui lu né xew na fi ndax def nañ fi ñaari élection yépp ma nekkon ci candidat jité ay liste ngeen wolu ñu yeen sénégalais ñom ci ndam go xamné amul na tablé waye batay wogu ñu won pour wax ak ñun kon tay bu amé dañuy sant Yalla waye bala may dugg ci sujet bi damay ñëk gëreum sénégalais yi ndax bi mbir mi amé légui sama téléphone sax dama ko mujju tej fune du sénégalais ordinaire du goor du jigen du xalé du ndaw du kilifa diiné du haut fonctionnaire fune la nit di woté di nemmeku di solidariser wu ak surtout di manifester njaqarem may remercier ñi nga xamné ñom la bokal ci géew politique bi moy li ñuy wax yewi askan yu rawatina la conférence des leaders nga xamné tay ci suba def nañu waxtaan bu am solo wax ak sénégalais ñu bari ci ñom nekkon ci ay yité bitim rew sax ku melni khalifa abubakar sall wala ku ci melni de Thiéfal président de Thiéfal waye dañoo dag liñ doon def ñew donté ci waxtaan néna len jaruko ajowuko waye bay nañu lepp dag abiyé avion def lu mat 6000 km pour ñew téwé ñu ngi leen di gëreum ñom ak ñeneen ñepp ñom Aydem Boy ñom Cheikh Tidiane Diey ñom Cheikh Tidiane Youm ñom Maymouna Bousso ñom Moussa Tine doyen Habib Sy Janté vraiment Koulim Djoum waye conférence des leaders yépp ñu ngi leen di gërëm leen sant seen taxaway di gërëm it sama grand frère Malik Gakou ci taxaway bi mu ci am ci ay communication yu mu def ak mu waye di gërëm ñaar ño xamné bokku ñu ci mbotay politique waye ñu am ci taxaway wax ci muy professeur monsieur le ministre Marie Tew Niane ak procureur Aliou Ndaw nga xamné xamanté wuñu ci jëm sax waye ñepp gis nañu taxawayam ñuko ci gëreum ci taxaway bi waye surtout yeen wa askanu Sénégal yépp lélé damay tok ba siag mané man lan la défal askanu Sénégal ndax bu dara amé bañu tudd ci Ousmane Sonko ni ci nit ñi di manifester wo dafa jéggi dayo amuñu seen fay ñu ngi leen di gëreum bu loolu wéso nak ñu fatali len ndax wax ji bari na waye dama bëgg dalal xel ñepp li luñu bëggoon ñun la suñu bop fatali ku len ay wër ci gannaaw def na fi benn émission ak ay journaliste demone bané len fi lek mom doyen des juges wowuma dégluma dotuma sax signé cahier bi té non la ko doxalé won motax fan yi bu mu démé ba japp date ba ñu yéggal mako la dem def la mo wara def kon
ku tollon fofu xam ngeen ni mom yakamti won na da ngay deg wa borbele suñuy wax bu eulemal xel sénégalais nan waw li tax muy daw mom na dem uyu waye man duma convoquer sama bop doyen des juges mo meuna convoquer munuma xey yene samay bagage dajale samay avocat ni ma ngi dem tribunal kon su yexone ci ñom la yexé waye ñun li luñu yakamti won na amna tay lu ne ñu ko ci wax may dalal xelu sénégalais yépp amul lu gëna ordinaire li bu ëllëgé bu soobé yalla dinañu xey dem jakarlo doyen des juges wax ak mom li ñu wax ak mom ñibbi ci fanan suñu biir kër fi ak semaine prochaine ñu wëyal inshallah suñu dox dem defi suñu nemé ko tour ñi naan ay su démé dinañ ko japp ak dinañ ko li ak dara amu ci dama leen yag wax ni dossier bi du dossier bo xamné dañ ma ci japp wala dañ ma ci téré nek candidat dina ci delu ci kon ma dalal ñepp li lu ordinaire la te lu mënul ñak la ñu waron ko def bu yag ñom sa ñu den lajone ne def len ko ñuy yox yoxi nan worul ak dekk bi dafa xawa tang ak buñ ko defé xalé yi genn ak lu ne donc su yexé ci ñom la yexone mu leer ci bop sénégalais yépp ndax su doon may convoquer sam bop kon waxatuñ ko te bu len faté nak ni daw jek bi ciowli di am ba li ci judd ci dama jogon di wuy juge man musuma ne duma wuy juge dama bëgg ñu dégnunté bu baax mbokk sénégal biñu jëkke ñëw ne ma da ngay ñëw par force man leen duma ñëw ndax dama am immunité dama am malanu kiray bo xamné député bu ne da ko am té lol tank téggi wuñu ko gendarmerie mënuma convoquer donc duma dem section recherche lolo andi won ciowli biñu ñëwé né dañ may jël ci forcé xalé yi taxaw né du fi amé mo ñëkkon andi problème bi amon sama buntu kër biñu xamé du sorti ñu déllu wat dem déllu assemblée nationale donté niñ ko défé jaarul yoon yeen ñëpp xam ngeen ko waye ñu dem fexé ba né mbalanu kiray bi yëkëti nañ ko biñu déllu sé ñëpp naan du dem ak dina dem ak dëkk bi taxaw kenn no yoti wul biñu toggé ba ñu né ëlëk la mbir mi la tax def sama kër la tok def sama life neneen bu suba inshallah 9h dina wuy ji kon dama jog dekk ci tank wuyu ñun lank né duma wuyu ji lolo andi ciowlek njombeli ba li ci judd ci kon ñun musuñu ragal uyu juge musuñu daw uyu juge juge kay mo ñu doon daw nan su ma len wowe li mu na ci judd la le mu na ci judd kon ñi wax di essayer eulemal sen bop xam len ni waxu ñu deug lolu moko le ba pare dina wax nit ñi comme lu ordinaire la lu wara am la dañuy dem uyu ji dina laaj ay laajam dinañ ko wax suñu ful daal di delu ci wat suñu kër tranquillement kon jarul yenn yëngu yi ñun duñu Macky Sall mom moy bukkat waye ñun duñu bukkat ndax gis ngeen limu defati audition rek nga jël suñu armée bi yépp li nekk ci Dakaru ci alkati ak ci policier ak yoy yépp doyu ko même ñi nga xamné ñi nga ci formation nekk Fatick jëlé na fa 12 escadrons 900 personnes mu jëlé ko Fatick ci xalé yo xamné paré guñu sax formation lolou moy andi manifestation bu amé yenn jéyi di am ndax koy formé wu paré gul mokalagul sax nuñu yoré arme nga jëli ko andi ci lo xamné audition kessé la mi ngi melni Sénégal fimu né ni mo raw Mogadiscio mi ngi melni guerre civile lañu nek ci ab Ousmane Sonko bu wara dem uyu ji juge wax ak mom ni wax ak mom ñibisi man lélé damay tok ba siaga retan japp ma dama nan Sonko bari nga doole de wala Oscar Sierra bok bari nga doole ndax bo sekkete sax waji mobiliser armée yépp ba paré jël avion daw légui arab la néna ligue arab la dem sommet ligue arab
jël na avion daw conseil des ministres amul loolu yépp lu ko fi jar kon ñun duñu moom moo tax li may ñaan sénégalais yépp seen yéeg-yéeg xam naa ko te sori na ci man waaye dama leen ngeen dal ndax nous avons un excellent dossier moo tax ma ne leen na ngeen dal la may wax ci loolu mooy ëllëg li ma ñaan bu kenn génn kuy génn na dem doxi soxlaam demal liggéey sa liggéey soxlawuma kenn gunge ma ku dul samay avocat ba ci leader yi bi ñu jógee léegi ci conférence presse bi dañoo ñëw sama kër ñu waxtaan ci ma ne leen maa leen ko ñaan loolu ñaan naa leen ko ñaanaat leen ko soxlawuma ku nga gunge d' autant que audition amul gunge audition du audience du procès su doon audience wala procès nga xam ne kenn ku ne am nga sañ-sañ ñëw ci salle ba waaye lii simple audition la jarul gunge donc na ñëpp toog seen kër te nii ma ko waxee nii noonu la Moussa amee même bi problème yi di am daaw ji man wowuma kenn ne ko kay gunge ba moo tax kenn mënul génne seen affaire u tappale ñu doon def naan trouble à l' ordre public mënaluñ ma ci dara ndax mosuñu maa gis ma def déclaration ne gars yi ñëw leen gunge ma bañ ma buggee forcé ci njëlbeen ba kay laa ne woon sama droit à la résistance ndax constitution moo ne ku ñu bëgg a jaay doole am nga sañ-sañu lank résister waaye bi ñu jaaree fi ñu jaar ba ne lëve nañ immunité dama jóg dem ne damay wuyu ji kon suba li may ñaan nit ñi ndaw ñi surtout bu kenn naan damay dem kër Ousmane Sonko wala damay dem tribunal wala damay dem fii wala fële audition man maay dugg ak samay avocat jàkkaarloog juge bi ñu waxante li ñuy waxante ma ñibbi sama kër loolu jarul génn moo tax ma leen koy ñaan ndax xeex bii xela koy xeex xeex bi xadar xeexu ko xadar mooy mujje ci xeex bi waaye li koy jiitu xel la ñiñ ko seqal rek dañoo jàpp ni mën nañ def stratégie xam nañ ni amuñ dara ci dossier bi waaye dinañu créer ay provocation ndaw ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy xër trop tàbbu ci ñu mën a génne dossier ci biir dossier bi wala mun ñu mën a jaare foofu essayé naan dañuy teg loxo ñenn ñi te loolu jaru ko loolu mi ngi suñu kanam dinaa ci ñëw moo tax ma ñaan leen ne leen lii lu banaal la gàcce lay doon ci moom mu dajale li ñu am yépp ci sàndarme ak alkaat yi ñii mu jëlee leen ci région yi fu ne yàq xaalis bu dul jeex ci ay carburant ak ay prime ñëw ba fii ñëpp dëdd ko romb dem def doxi seen soxla loolu mooy doon gàcce gi moo tax ma ñaanaat ko ak kum munti doon ëllëg du dara lu ordinaire la yeggaguñu ci dossier bi kon na ñëpp doxi seen soxla ku dul amul soxla na nga toog sa biir kër ñu dem defi suñu audition ñibbi si te bu ñu ñibbisee dinaa dellu si waat nag ci loo xam ne lu yaatu la def benn point de presse waxtaan ak sénégalais yi nag ci dossier bi parce que foofu la ñuy toll après bu ñu ñibbisee dinaa leen wax kañ la dajale ñépp waxtaan ak sénégalais ci dossier ba ngeen xam ni complot bu ñàkk fayda ba pare ay kilifa yu mag a mag a mag ci réew mi seen loxo takk ci rip te ñu am ci firnde loolu la ñu jàkkaarloog fi mu toll nii loolu yeggaguñ ci li am solo mooy suñu demee def suñu audition ba ñëw nañu seetaan suñu gars yi fu ñuy mujjee nañu seetaan fu ba bët di mujjee gi wanleentam ndax sàcc ndënd yomb na trop waaye fu ma koy tëggee looloo jafe ma baamuwaat ne leen dossier bi mënuma cee dem kaso dossier bi mënuma tere nekk candidat 2024 bu dee nag ci loolu la ñu bëgg a jëm lii ngeen di rumanaat leen mbir mi jaral ak xeex yi ngeen di waajal foofu lañ koy xeexee waaye du léegi moo tax ma ne leen bu leen yàkkamti jamono jële def naa benn live ne leen xeex kenn du ko xeex te ñoragul te ñoom ci seen stratégie ci loolu la ñu ne waa ji xam ne ni jeexal na tak
bir njabotam sax tass na 1000 ludul ñi mi fay xaaliss ñuy wër ci télé ak radio di saga amul kenn kuy nit ku baax ko xamne tay mi ngi ci bir njabotam sénégalais deud nañ ko won nañ ko gannaaw té ñaari élection yi fi wésu passé nako ndax ku juggé 65% tay nga nek 45% xawma 46% jéxal nga tak ci réewum mom lolu xamna ko mo len ko gëna xam yeen ñepp waye kumu yobale la bëgg deglu len mo bu baax de dama len ni wax waxu xel fim ne ni dañu nek ci phase guerre tactique stratégie boko dul def do egg fi nga bëgg jëm même ñi nga xamne nitu diina lañ dañu def stratégie ba yegg fi ñu yegg kon mom kumu yobale la bëgg il y a 2 ans la len jëk gënël théorie la stratégie du chaos moy numuy def ba rew mi jaxé so rek xex am fune guerre civile sax am ci mu profito ci ñun waruñu ko top lolu té war nañu gor gor ngal la way ba sudé jamarlo da fora amati mu doon bu mujjé ci jamarlo yi fima jaar yépp dama wax ni ñun jam lañu bëgg jam lañuy dox kenn musul gis ñu jog dem door kenn musul gis ñu jog saga kenn musul gis ñu gañ kenn musul gis ñu ray kenn musul gis ñu tej kasso kenn té loolu lepp ñing ñukoy def bis bu ne ñepp tek ci bëtt kilifa sénégalais ordinaire xana kay ñëmé ko wax wala bañ ko ñëmé wax ku bëgg wessul loolu ñoo ngi jog sol suñu dal dem di séti sénégalais di waxtaan ak ñoom di leen waxtaan ci suñu gis gis ak suñu programme di leen waxtaan di leen déglu seeni jafé jafé di leen wax li tax réew mi doxul ci yoreen gu ñaaw ak ni ñu taylé suñu réew jox ko tuba bi ak ni ñi saccé xaalisu réew mi diko séddo ku bëgg jamm dina doxé non ku bëggul jamm dina doxé non ci jamm ak salam té gis ngeen fuñu dem ñu jël ay nit fay leen naan leen songu leen saga leen xass leen sanni leen xeer kon ñun jamm lañu bëgg té ñaan nañu yalla réew bu naré téggu suñu réew suñu loxo na doon ci jamm ndax réew mu tassaro boko bo ci joté it di nga def 5 ans mandat noy def ba réew mi defar wat ba réew mi nekkat ci jamm waye do liggéey kon ñun jamm rek lañu dox té nitu fitna ci réew mi kenn la té ñepp xam nañ ko benn nitu fitna mo fi nekk fukki at yaangi tujaté yaangi doraté yaangi réyaté yaangi gañaté yaangi sosal nit ñi fukki at ci lolu sénégal yépp tek ci seen bëtt kon dama né jot waxtu wi jotagul ne ñepp tay ta dal waye bis buñu bëggé yegg fenn fi bu sobé yalla lim leen ko jaral rek dinañu jaral lu ko ëpp téméré junior ndax ku xol ni ñuy def ni xamni waji amul doole de day napaté ndax bu dé audition rek dara yëngatuul nga dem sax ba ci ay élèves yu nekk formation nga dem jëli leen moy day essayer xëbël sénégalais yi gis nga biñuy wax affaireu budget bi waxuñu budget mbay de waxuñu budget sam waxuñu budget paj mi liñu jëk wax moy 300 xawma ñaata milliards pour alkati mëna door nit ñi lool yépp ci bataille psychologique bi la pour nap sénégalais yi pour gëmlo ni waji yor na lo xamné waye lu raw mars mo fi nek ci jamono ji yegg nako yeggu ko mo fi nek tay alkati mu yaakar alkati yoy ay sénégalais ni ñepp gis nga Donald Trump bi mu bëgge jaxassé élection bi bëgg bañ né du délo pouvoir bi chef d'état major des armées moko né ñun ay républicains lañ da ngay délo nguur gi wala ñu jëlé la fi lolu moy armée république la fi nekkal nekkal fi Macky Sall de bu Macky Sall démé ba naro warok askan dem ba bëgg note askanam dem ba bëgg ray askanam day jaadu wa armée taxaw ne ko li du fi amé te gëm na ni bis buñu tollé fofu mor ko défé nonu dina démé nonu motax ñu né len nañu and ak tay ak dal dem audition delu ci jamm waxtaan ak sénégalais ci li xew ci dossier bi daal di joggé fofu delu def suñu nemeku tour wajal 2024 li mo fi am leneen amu fi may wax nak ni buñ ci tollé nañuy deglonté deglu len ñu
dañuy ñaan ngeen dégluñu. Il faut que ñu am discipline, parce que léeg-léeg moo ñuy xaw a manqué. Ku nekk day jóg dañu damay def lii, ñoom ci yooyu la ñuy profito di jàpp suñu nit benn benn. Loolu nañ ko moytu, nañuy dégluwante, am discipline ni armée amee discipline. Bu dara amee na népp ne tekk, bàyyi ba ñu jox leen information bi ñu war a am. Fii rek ñu ngi doxee noonu, ñii mënuñ ñoo jekku ci seen i tàppale, ndax ay nitu complot lañu subaak ngoon gu dégg bëccëg ci complot lañu dëkk. Waaye seen complot mënaluñu dara. Kon loolu la ñuy ñaan militants yi ak sympathisants yi, di ko ñaan sénégalais yépp, ndax mbir mi jeex na ba noppi de. Ku ñu joxoon 12 ans, ñu jox la fukki at ak ñaar, nga def fukki at ak benn wàll, juróomi weer ak fukki weer ak juróom benn moo ci des. Kooku bu ñu daanu ci ay ndëgg sërëxam, nañu am intelligence boobu. Te bu ñu fàtte ni nag yi ñuy def ñëpp diversion la, bu ñu fàtte lan mooy priorité yi mbokk yi. Priorité yi mooy lii mu nekkee ci ay trafic d'arme, jël ay milliards yi milliards, te dina am développement. Am na yeneen, ndax mbir mi xaajul ba jeex, jël ay milliards yi milliards dem jël ay trafiquant d'arme di leen defar ay marché, jox ko ab ministère boo xam ne nee nga eaux et forêt la war a gérer, jox leen 46 milliards ñu naan dañuy jënd ay arme. Te loolu mooy li gën a ndaw ci li nit ñi gisagum. loolu réew bu mu nekkoon ci réew bu normal tey waxatuñ ko. Ñu bëgg a créé ay diversion, sénégalais yi fàtte seen i farata nekk ci ay sunna wala ay afdal. Bu ñu bañ bu ñu nangu loolu. Priorité yi mooy fi réew mi toll ci ndóol ak ci njëg yu cher ak sénégalais yi sonn nañu. Man de maa ngi ci àll bi depuis 10 jours. Maa ngi woon ci àll bi 15 jours sax def naa ko ci àll bi, te maa ngi waaj a dellu ci àll bi. Waaye li ma gis ci àll bi, Macky Sall su ko gisoon dina xam ni amel na sénégalais àq de, dina xam ni amel na sénégalais àq dëgg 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 dëgg. loolu mooy priorité yi. Priorité yi mooy assemblée nationale bi nga xam ne néew na fa doole tey, néew doole boo xam ne xaar leen le 14 la plénière yi di commencé. Maa ngi ñaan sénégalais yépp nañu teewlu plénière yi te suivre député yi, ndax dañu leen ne woon jox leen ñu député ñu wan leen taxawaayu assemblée. Tey ñoo yem doole ci assemblée wala sax mu gën a néew doole. Loolu ay loolu mooy priorité sénégalais yi aujourd'hui. Priorité sénégalais yi mooy yi nga xam ne farata la ci ñoom te ñu koy dund seen dund bis bu nekk mu am jafe-jafe, te Macky Sall tële ci munu ci dara, ak suñu ressource naturelle yi nga xam ne jaay na ko toog jàpp njàmburam. Gis nga ab askan bu demee ba fàtte lan mooy farata, chaque jour ñu créé la ay faits divers, nga topp ci faits divers ya réseaux sociaux yi sax ba ci ñun suñu njaboot dañoo am problème boobu. Leen ay faits divers léegi ay nit yoo xam ne ngeen jégal ma ci kàddu ji duñu tekkiwuñu dara ci lu ñu mun a topp. Kenn ku ne soo xëyee génne sa benn vidéo nit ñi topp ci di commenter di wax, nañu dellu si ci farata rek. Soo demee ci dëkku tubaab yi da nga leen di fekk ci farata réew mi. Tey soo demoon ci dëkku tubaab yi seen coow yépp crise économique bi la, guerre en Ukraine la, coût de la vie la, gaz bi nu ñuy def ba jot si la, ak yeneen ak yeneen sécurité. Waaye Sénégal soo fi ñëwee ñu ngi ci chaque jour nag ñu génne benn, fexe ba tasaare ko nag nit ñi nekk ci di commenté subaak ngoon guddeeg bëccëg. Nañu fexe ba dellu si ci l' essentiel, ñun ci loolu lañ leen wax. Kon li leen ngeen bëggoon wax ci kàddu yu gàtt, di leen gërëm di leen sant, di leen jox dig daje nag ci lu gàtt a gàtt a gàtt a gàtt. Ndax it dossier bi du dossier judiciaire, dossier politique la. Day baax ñu wax ak sénégalais yi ñu xam lan moo ci ne ak lan moo ci xew. Te it di wax sénégalais yi rawatina nag ndaw ñi, lii ñu def nii neew ñu leen ngeen dem tëdd aj seen i kojaas. Dañ leen ne jotagul. Bu dee jaaral nañ mbir mi yoon wasalaam, buñ ko jaaralul fa woon na woon. Parce que nag suñuy mbokk suñuy rakk fukki bakkan ak ñeent rot na ci lii.
est-ce que tay jaaduna ñooñu liñu li taxone ñuy xex mu leneen li du deug tiaxanda te projet bi ñu gëm duñu nang ko faagagal ba lol dal len ci est-ce que dañuy delu ci wat ñaari at ci kan gannaaw mu melni dara musul xew Macky Sall ñew continuer complot dal na yeggalina lol du musa am fi ci Sénégal kon ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sante chers compatriotes.